sëñ bi nee nga Mauritanie ngeen jëm te nee nga d'habitude 9000 francs ngeen doon fay fi mu nekk nii yéen a ngi fay ba 13000 francs waaw. donc mu dafa am différence quoi ah. yu ne frontière kay leen di dem mais avant 9500 9500 leen di fay léegi mu ngi fay ay 13000 différence ay 4500 loolu wax na dëgg yàlla moom dafa métti day métti ci yoon. léegi loolu lan ngeen ci xaar ci autorité yi. ah lan ngeen di xaar ci yooyu noonu. ah ne xaar gouvernement yi taxaw ak yun rek loolu moom dafa métti pour du pour une kese saa étranger Mauritanie pour Sénégal yi ñëpp affaire yi dafa métti ci ñun yëpp même am nañu Sénégalais dañuy dem ba frontière am na Mauritanie encore dañuy dem ba frontière mais boobu wax na dëgg yàlla moom day métti. da ngeen di dem frontière après door dem Mauritanie est-ce que su ngeen eggee Mauritanie passe bi day yokkuwaat foofu wala. non passe moom foofu du yokkuwaat passe day nekk benn prix lay doon mais fii moom chaque année bu tabaski bu jotee rek dañuy yokk passe 9500 ba 13000 xam nga boobu moom dafa bëri loolu moom wax na rek. par rapport ak prix bi ñoom dañu leen fayeeku bagage. bagage bi encore daa yokkuwaat moom bagage bi yokku nañ ko encore waaw boo am benn colis da nga war a fay 1000 francs léegi da ngay fay 4000 wala 3000 loolu baaxul c'est pas normal il faut Sénégal ñi wax parce que lii du yoon dëgg yàlla du yoon. léegi ministre du transport ministre bi te mu yollu wàllum transport tey def fii ñëw lan ngay xaar ci ministre bi. la xaar taxaw ak yu ni rek xanaa dégg la ma xaar pour bu ñëwee mu taxaw ak yu ne mu xool passe bi lu mu mel xam nga 9500 mu dem ba 13000 xam naa ni samedi prochain di dem ba 15000 loolu moom war na gaaw taxaw balaa affaire yi mu dem ba 25000 wala ba 30000 loolu war na gaaw xool ak affaire bi quoi. sëñ bi yow yaa yor oto bi wala léegi client yi nee nañ yéen da ngeen doubler passe bi loolu lu ko waral noonu. waaw non client yi ñoom boo gisee ñu wax loolu dañoo xamul rek c'est parce que événement bu toll ñoom fañ jëm dafa sori frontière la Gurel Umar li oto boo wax ñëwal nga dem foofu noonu dana laa dew ma dem Kaolack yëpp 7000 mbaa ma dem Kaolack yëpp 8000 wala Kaffrine moo ma gënal may dem boobu frontière damay fanaanaat yaa ngi dégg dafa sori moo tax oto yi duñ fa nangoo dem léegi bu julli gi jege benn oto loolu nangoo dem fa sori fu jege rek la ñuy nangoo dem léegi nag boo fayul lu seer oto du nangoo engagé pour jël la yóbbu la foofu noonu parce que ñaari gasoil lay sol ñoom 9000 lañ daan fay pour dem mais bi événement bi demee ba jege si dañu leen a defal 13000 oto bi dëkku fa seen oto dem na oto bi fees na bu yàgg sax parce que seen oto yi dañoo dem ñoom géejewaay leen yóbbee mais dem nañ ba oto yi fees ba xajatuñu foofu ñuy doog a ñëw ci garage bi léegi nag garage bi ñun boo ñëwee dañ lay utal oto rek borom oto bi mooy wax prix bu mu lay yóbbee moo wax lu mu lay yóbboo suba ba léegi ñu ngi wër oto bi lañ mujj am na ko Gurel nga jëm dimbali ñu see client lañ see sonn ba naxtaan ak moom ba mu nangu mais moom mii nii borom oto bi bu roccee ñoom fii la ñuy fanaan duñ dem. léegi 9000 bi ñu doon fay tey 13000 bi da ngeen koy maintenir wala suba day yokkuwaat ba fay tabaski wala. waaw loolu sans départ ci chauffeur si la rek c'est parce que ki yor otoom ñëw fekk client yi nga xamante ne dañoo jëm fu sori mu xool xam ne oto yëpp bañ nañ ko moom bu koy jël dañ koy fay lu ko jar mu koy doog a jël suba mën na noo ñëw fekk client yi gën a bëri ñu ñëw yokk ko sax def ko ñetti junni te ñoom boobaa dañ koy fay ndaxte dañoo bëgg a ñibbi oto bi lay yóbbu it moom boobaa bu la ko engagé day nangoo julli foofu noonu wala day julli àll loolu moo waral mu lay engagé ndax da nga koo fay lu seer moo waral mu sacrifice boppam yóbbu la yow ba Gurel Umar li jullee àll bàyyi njabootam loolu moo waral mu koy def mais du cadre mais affaire yooyu jàllee kaw tali bi boo gisee ba affaire di seer kaw tali bi événement bu ñëwee bis yi gars yi dañ leen a sonal ci kaw tali bi père. ñenn ñi lañu sonal. gendarme yi ak douanier yi. ci naka. parce que bis munoo jógee parce que bis munoo jógee Dakar jëm Fuuta yëpp ay bagage su baana ñu ñëw Sandaga jënd seen i bagage yor seen i facture nga romb alkaati yi ñu xam ne da ngaa yëpp ay doomu aadama ñu ne la droiteel sam joxel junni wala nga wàcc wala nga tekki mbaal mi boobaa ban moo la ciy gënal joxe junni moo lay gënal nga dem sa yoon mais doo romb benn da ngay romb ñaar ñett wala ñeent sandaro moom wala police waxaale wu ma ko foo romb dañuy droité xooluñu oto bi contrôle wuñu oto bi ëpp na contrôle wuñu oto bi manqué na contrôle wuñu dara 2000 beneen intéressé. léegi ministre bi yore wàllum transport daf fiy ñëw tey lan ngeen di xaar si moom yéen en tant que transporteur yéen. waaye Almaaly Ndiaye ñu ngi koy wax na dal jàmm
ñëw xool garage bi ni mu mel te puis garage bi moom boo maris bi moom dafa jaxasoo sa parce que kenn ku ne da ngaa ñëw yor sa orel ñu yor seen orel ñoom moom seen orel dañuy ñoom yëpp seen client loo nga xamante ne si loolu arrangé na leen mais am na ñoo xamante ne amuñu orel amuñu dara dañuy wër ab yëpp rek buñ ñëwee tabla sëñ Fall lañ ne buñ ñëwee fekk client yëpp jeex oto yëpp jeex client yi des fa torox fa client yi buñ bëggee dem ñoom ñoo leen di forcer tarif mais du borom orel ba dégg nga li ma la wax loolu moo andi yokku paas yi c'est parce que ñoom dañuy xaar orel bi dem circulation bi tànc ko du mën a ñëwaat ñu toog fi loolu suba ba ngoon yàgg fi léegi boo ta ñëwee rek bu ñu waree fay 2000 mun leen 5000 sax da leen di jaral ñu fay 5000 dem mais ñoom itam client yi nee nañ fi ñu toll ni ci jamono jii nii presque seeni bagage day tolloog li ñuy fay ci bagage day tolloog ñoom li ñuy fay en tant que passager léegi loolu nu mu expliqué loolu. waaw c'est parce que loolu lépp xam nga lu ko waral gendarme yi ak douanier yi ñoo ko waral c'est parce que yow buñ la dee sampaloo nombre client bi boo ko yebee seen passe buñ la ko fay yow gasoil la nga ci mën a sol yaa ngi dégg fi may waxee yow dem ba àgg ak mën a dese dara mais boo solee gasoil yor samp bi seen xaalis ñoom kese seen xaalis bi ñu fay seen passe boo demee da ngay perte léegi bagage boobu boo ko taxee ci ngay demee mën cee samp gendarme yi ak douanier yi yaa ngi dégg fi may waxee yow c'est parce que ñun ay borom baati ne lañ mënuñoo xeex ak ñoom bu ñu waxee duñ wax dañuy accepté rek léegi nag loolu nag ci client yi lañ ko mën a jëlee mooy bagage bi ñuy fay bu ñu rombee ñu leen samp ñu mën a jàll. mais est-ce que clients yi ñoom itam duñ ci dara de wala. non clients yi moom duñ ci dara. donc lu tax la ngeen di teg loolu taxe boobu noonu ci kaw clients yi. c'est parce que ñooy xeex ak ñun clients yi lañ mën a xeexal ñooy xeex ak ñun clients yi lañ mën a xeexal ñun mënuñoo wax boo waxee dégage lañ lay wax jugeel fii yow amoo benn kàddu booy wax yow nitu oto boo waxee ab xaj lañ la jàppee booy wax sa ñu la booy jugeel fii taxaw di la saaga nga yor chauffeur bu yor volant yor permis yor léppam ngay gis policier poño ko di ko saaga ndey fii ci Sénégal pour quelle raison loolu chauffeur du xaj daa jàng ba am diplôme jàng métier am tarbiyu sonn ci lool ñëw yor permis benn xale bu ndaw taxaw te loolu li tax ma koy saaga du faute du dara mais lan maa la ëpp doole loolu moo am Sénégal te loolu lañ bëgg sunu ministre bi mu dindil ñu ko ba mu jeex gannaaw Dakar ba wuro soogi 2000 ngay samp da ngay samp 40 000 aller samp 40 000 retour loolu ñaata la 80 000 war naa xëcc ci ñun Dakar Kaolack waxuma ko Dakar Ziguinchor waxuma ko Dakar Bakel waxuma ko Dakar Sédhiou waxuma ko ñun dañoo sonn gannaaw dañoo mënta wax rek mais dañoo muñ mais xëy na El Malick Ndiaye dina mën a ñëw jàppale ñu ci lii rek leen yaakaar xam ñu leen oto rek lañ xam oto rek mais mënuñu see tabax kër mënuñu see def dara ku jug dugg ci oto ay saltelman nekk ci sàcc yi rax ci yaa ngi dégg sax parce que segguñu ko ñun dañoo bëgg El Malick Ndiaye ñëw seggal ñu affaire bi surtout bon marché mu segg ko bëri na ñoo xamante ne ñu ngi fi boo leen oto bi avancé ko fii mu dugg ci station mënuñu ko te ñu ngi fi di tedd ci xaalis oto di am di def lu ne te ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci oto mënuñu ko am loolu moo am Sénégal liggéey doo fayee ko lekk ak doomu aadama moo am Sénégal fii surtout secteur du transport surtout chauffeur si dañ lay liggéeyloo di lekk sa ak apprenti yi dañ leen sonal loolu moo am Sénégal loolu moo war a dañ fii liggéey di sonal di lekk ak doomu aadama moo war a jeex. waaw léegi aussi jàpp nañ que ni gis nañ sax déjà période bii nii yéen da ngeen di bëgg a gagné lu bëri bay tax aussi na ngeen di dawalee aussi nit ñi dañ koy ñaawlu accident yi bëri seen moteur yi des fois itam duñ nekk en norme loolu moo tax day problème yu bëri da ciy jóg loolu aussi yéen lan ngeen mën a bàyyi ci xelu nit ñi parce que aussi clients yi soxla nañ dem jàmm ñibbi ak jàmm seen fi ñu jëm. waaw merci grand ñun de képp ku xëyee këram ñëw fii dañ laa bëgg a yóbbu ci jàmm àgg ci jàmm andiwaat la ci jàmm ñëw fekk suñu njaboot ci jàmm mais nag xëy na loolu oto mun naa nekk ci jàmm bees tàkk nga jóg mu dem ba ci yoon bi mu paan yaa ngi dégg fi may waxee loolu yàlla moo koy dogal mais affaire télé bi affaire dawal bi affaire soog bi loolu lépp xëy na nañ jiital yàlla ba pare mais boo xoolee Sénégal seen route baaxul Dakar Louga ñaari oto yu mag mënuñoo dajate benn bi cëppeeluwul Dakar Ndar ñaari oto yu mag mënuñoo dajate benn bi cëppeeluwul pour quelle raison loolu kon tali bi moo xat bu ñu waxee ñu ne 7 centimètres yi mat na dafa am fu mu matee am fu mu mateewul autoroute Dakar Touba est-ce que gis nga fi soog yu bëri doo ko dégg mais kaw tali bi nañ defar route nationale bi nañ defar route nationale bi def 2 voies bu ko defee xoolal ñëpp nekk ci jàmm gannaaw Sénégal ah xëy na nag ñi fi nekk nii xamaguma lu ñuy andi mais ña fi nekkoon moom amul lenn lu ñu njëriñ réew mi parce que ñun gisuñu suñu bopp